في البر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف ضيف الأعداد في البر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد يا خير ضيف. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Borom Tuubaa barke Maam Cheikh Ibrahima Fall mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu leen siyaar bu baax a baax di leen jaajëfal si ànd bi ngeen ànd ak seen émission Diwaanu Ndongo ci biir IFADA TV tey nag Diwaanu Ndongo dafa ñëw ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne waa Guinaw Rail ñu ngi koy def ci biir gox bi ci kaw loolu dañu ànd ak suñuy naataango suñu ay invité yi nga xam ne tey ñooñu war a leeral loolu nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci gox bi ngir ñu indi ci ay leeral bi nga xam ne mooy goxu Guinaw Rail ak mboolem mbokk taalibe bu nekk ci àdduna ñu leen jaajëfal bu baax a baax di leen dalal suñu plateau di leen wax ne kontaan nañu bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun bu ko defee dañ leen bàyyi ngeen nuyoo ak taafanteeg mbokk taalibe ñu doog a wéy ci programme bi nga xam ne moo ñu bisimilah. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli barke Borom Tuubaa. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi seen mbokkum taalibe ji liggéey moo leen di nuyu bu baax di leen siyaare kon dañuy jox suñu mbokkum taalibe sëñ Maodo rek mu daal di nuyoo présenté wu moom it. waaw sëñ Jili ñu rafetlu bu baax a baax nuyoo am na solo lool bu ko defee dañuy jox sëñ Maodo moom tamit mu daal di nuyoo ñu wéyal liggéey bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julliti mbokki taalibe ñoo ngi leen nuyu di leen jaar tey kontaan ci dalal bi nga xam ne soxna Fatou moom la ñu dalal ci plateau IFADA TV. tey kontaan bu baax a baax nag ci invitation bi tey siyaare ñëpp te ñu dalal fi waa Jokkoo Guinaw Rail ñoo ngi rafetlu bu baax a baax invitation bi. macha allah sëñ Mansour jërëjëf sëñ ji nuyoo bi am na solo lool ñu leen dalal bu baax a baax bu ko defee dañuy jaar di xuus jàll ci li nga xam ne moo di liggéey bi ci kaw loolu yaakaar naa li waral jotaay bi mooy daayira Jokkoo bi nga xam ne ñu ngi ko amal bi Guinaw Rail rawatina tamit li nga xam ne mooy li jëm suñu kanam ay projet yi nga xam ne rek war nañ ko mën a leeral ci mbooloo mi ci kaw loolu dañ leen di laaj ana lan moo tax ngeen sabab li nga xam ne moo di daayira Jokkoo maanaam lan mooy seen objectif si daayira si Jokkoo boobu nga xam ne moo ngeen organiser. waaw soxna Fatou. lu jëm ci wàllum Jokkoo bi li ci njëkk mooy maanaam wàllu booloo boobu nga laaj muy lu am solo ndax lu ñëpp bëgg buñ ko bëggee def mu yomb si ñoom faaw ñu booloo te boo xoolee li nga xam ne mooy sababu Jokkoo bi mooy booloo doon benn ndax loolu mooy li nga xam ne ndigal la loo xam ne Serigne Touba moo ko sant murid yëpp te ñaanaloon ñu ko muy ñaan ko nangu Jokkoo bi nag li ko tax a jóg mooy kër Serigne Touba ak li nga xamante ni mooy bisu xasida comme ni muy amee ci gox yëpp ñu dem ba am bisu xasida boo xam ni dem na ba dugg ci journée xasida yi dem ba am ci àdduna bi yëpp loolu mooy li nga xam ni mooy sabab ñu booloo nekk benn. macha allah sëñ Jili yaakaar naa loolu moom leer naa yal nañu ko yàlla mottali yal na yàlla mottali seen yéene incha allah kon ci kaw loolu dañuy laaj maanaam ginnaaw woote bi ana tey lan mooy seen yitte ci liggéey boobu noonu. waaw ginnaaw bu ñu woowee nit ñi ndax boo xoolee ci woote bi liñ ci njëkkee mooy dem nañ ci daara yi nekk ci gox Guinaw Rail yëpp ak magi murid yëpp ak fépp foo xamante ni tamit suñu làmmañ mën na faa jote dem nañ def nañ ay journée yoo xam ni journée sensibilisation la pour dajale mbooloo yi Guinaw Rail gépp xam ni ñii kat ñi ngi woote. waaye bi ñu woowee nit ñi bañ ñëw ñu xamal leen ni kër Sëriñ Tuubaa lañ bëgg ak bisub xasida loolu mooy li nga xam ni mooy projet yi nekk ci biir liggéey bi. macha allah ginnaaw woote boobu noonu yaakaar naa comme tey ji bu ñu nee daara Jokkoo yaakaar naa ay daara yu bëri ñu ko ëmb. kon tey ji si daara yooyu noonu mën nañoo wax ñaata daara si tënk ñoo fa nekk nombre bi nga xam ne ñoo fa nekk ci daara. waa ci tënk boo xoolee daara yi toll na ci fukk ak ñaar. fukki daara ak ñaar. mooy daara yi nga xam ni bokk nañ ci Jokkoo bi xañ na nag am na ci ñoo xamante ni bëgg nañoo bokk te ñun suñu yittee suñu xel moo leen dajagut. waaye tamit comme niñ koy waxee rek maam xel moom du daj fépp waaye liggéey bi ñu ngi koy yaatal képp koo xamante ni jot nga ni yëg nga ni am na Jokkoo bu nekk ci gox bi te nga bëgg cee bokk bu fekkente ni
def nga ci ay yitte rek ñun buñ ko yëgee dinañ jaral ñu bàyyi lépp luñ jàpp fekk la ba sa daara waxtaan ak yow ngir boolewaat la ci biir liggéey bi. waaw maanaam kon su ma déggee sa biir wax maanaam yow fi nga jógee ak sëñ Maodo fi mu jógee bokkut dafa ute. waaw fi ma jógee ak sëñ Maodo fi mu jógee xaw nañoo barab yi fasantikoo la. ndax jokkoo bi moo ñu boole. ndax moom beneen daayira la bokk man beneen daayira laa bokk ndax moom mi ngi bokk daayira Xidmatul Xadim man maa ngi bokk daayira Touba Xelkom. waaw kon bokkuñu fu ñu jógee. macha allah yaakaar naa loolu moom lu am solo tamit lu jëmale liggéey sëñ Tuubaa bi kanam la ndax yaakaar naa mbooloo mu ëpp doole tey lu kenn mën ñaar ko daak kon tamit yàlla moo tax li nga xam ne moo di seen yéene ba ay fol loolu nga xam ne moom ngeen jublu te tamit maanaam projet yi ndax kër sëñ Tuubaa boobu noonu bis bu xasee ba ngeen jot ci maanaam ba mu yomb seen loxo ba ngeen jot ci ana tey ji lan moo doon taxawaayam ci gox boobu kër sëñ Tuubaa boobu. macha allah soxna Fatou dañuy kontaan ci loolu ndax maanaam ñun moom dañ di ay taalibe rek ñu liggéeyloo ñu ndax sëñ bi moom ku ne xam na ne moom mooy sàkku ko koy liggéeyal bëgg a liggéeyal nag taxu koo liggéeyal waaw kon ci loolu dunoo bëgg a dajale murit yëpp pour ñu liggéeyal sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba nag nga am béréb boo koy defee da ciy gën a baax waaw ndax ginnaaw raay yaatu na te amaana buñ juddoo ba tey ñun mën na ne même buñ fi juddoowul tamit yaroon nañ fi lan yaroo fi lan màggee dégguñu fi kër sëñ Touba kon bu nekkee ay ndaw ñoo taxaw ci loolu wax dëgg yàlla damay jàpp ne lu rafet la waaw lu rafet la amaana jëwri ni ñoo indi initiative boobu waaw macha allah am na solo léegi ci kaw loolu noonu maanaam yéen ñi nga xam ne yéen ci daara yi comme ku ci nekk daara bi nga jógee ndax ba tey amagul ne kër sëñ Tuubaa bi ngeen bëgg waaye li tax ñu naan kër ngeen maanaam bis bu ngeen amee kër sëñ Tuubaa bi ngeen koy doyee ndax yéen a ngi ci tànk yooyu noonu maanaam jàng mi yéen a ciy dox wala. waaw ndax ku ne kër sëñ Tuubaa rek ku ne wax ay koppar. waaw ci loolu nag am na ay limu xasida yoo xamante ni moo lan noonu ko ba doon ko jox ci daara yi nga xamante ni ñoo jokk woon ci jokkoo bi. ñu tegoon beneen plan boo xamante ni encore moo nekkoon ay blog yoo xamante ni encore yunu doon waaj pour génn ko pour joxe ko encore pour kër sëñ Touba gi waaw loolu lépp nag pour liggéeyal sëñ Touba rek moo tax waaw amul xaaj ak seen ndax sëñ bi moom mooy sëñ bi pour liggéeyal ko rek moo tax waaw maanaam daara jokkoo boobu ndax yéen am ngeen ay bés yu ngeen taxawal wala maanaam ay daara ngeen def rek anam daara daal nu muy demee ndax chaque jour lay am wala par weer lay am wala nu muy doxee daal. waaw daara bi chaque weer lay am. chaque weer wu nekk. dañuy jox daara yi nga xamante ne ñoo jokk ci jokko bi dañ ci jox benn daara. dem ziyaare ko. dem ziyaare ji ko. macha allah am solo dem wax fa li nga xamante ni mooy solos liggéey bi. waaw loolu mooy jokkoo bi. maanaam daara jokkoo boobu moom ndax ay góor yàlla rek ñoo koy doxal wala am ay soxna. am nay soxna ndax sunu yaay Nogay mi ngi ci biir. moom mooy jëwriñu soxna yi. waaw bëri na ay soxna trop macha allah. waaw ñuy lancé wala appel population ginnaaw raay bépp ak képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu international ñoo ngi lay woo di la tàllal loxo pour nga jàpp ci liggéey sëñ Touba fii nii ci ginnaaw raay ndax su mébét bu am solo la waaw ndax ñun xamaguñu njariñ li nga xamante ne mooy solo liggéey bi dañuy bëgg rek di def mais sëñ Touba mooy eggale ñoo ngi lancé appel toute la population ginnaaw raay ñu ñëw jàpp ci liggéey boobu noonu ak li nga xamante ne ñëpp ñoo wër ginnaaw raay ñoo ngi leen di tàllal loxo macha allah sëñ Maodo yaakaar naa leer na te am na solo lool yàlla sëñ Tuubaa kàttanal ba maanaam lépp loo leen sóobu rek suñu borom yombalal leen ko ndax ngeen jot ceeg jàmm ndax yaakaar naa fii ci ginnaaw raay li fi nekk ci ay kër yaakaar naa war nañu fa am kër sëñ Tuubaa te tamit yaakaar naa li ñu fay def mënut a am solo bu ëpp li nga xam ne mooy liggéey sëñ Tuubaa bi ndax mooy doon loo xam ne moo ñu yaral suñuy doom moo ñu tegal suñuy doom mooy teg tamit tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di si nabi ñu mën a eggale seen yéene kon bu ko defee seen jiiri dañ lay joxaat kàddu gi ñu laaj la maanaam yow tamit daayira bi nga nekk nga wax ne Touba Xelkom la tudd ndax Touba Xelkom boobu daayira bu mag la wala daayira bu ndaw la. waaw soxna Fatou Touba Xelkom daayira bu mag la comme daayira Xidmatul Xadim bi nga xam ni moom la sëñ Maodo moo wàcc kàddu gi lépp nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ci kër sëñ Touba gi. comme noonu ma ko waxee léegi rek ci kër gi murid yëpp nañ ci def seen xel fépp fooy nekk te dégg suñu kàddu rek na nga xam ni ay mbokk taalibe yu am yéene liggéey sëñ Touba ñooy yëkkati seen kàddu di ko jooyal ci murid yëpp ndax liggéey la boo xamante ni am nañ yéene ji rek waaw am nañ yéene ji ba suñu kattan yam Touba Xelkom nag daayira la comme yeneen daayira yi ci biir jokkoo bi mais nag li am solo si mooy li ñu gën a yitteel jamono yi mooy jokkoo bi ndax projet yi nekk suñu kanam xam nañ ni moom li ñu bëgg moom rek moo ñu ko mën a amal
waaw Touba Xelkom nag daara la comme yeneen daara yi rek ci biir jokkoo bi. macha allah seen jiir yaakaar naa am na solo te leeral tamit am na solo lool ndax boo xoolee ñuy leeral yenn kàddu yi dafa jar a bàyyi xel ne liggéey bi ci gox bi nga xam ne moo di Guinaw Rail ay ndaw ñoo ko yor boo xoolee ñi ci woowee mag buñ amee 30 ans fa la yem wala boog egguñu fa mooy waral leeral googu tamit day mat a bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee suñu plateau dañu amaat benn jëriñ bi fi toog seen Saliou di ñu yokk mu tamit mu barkeelu ci liggéey bi. auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati zaatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di ñaanal Serigne Mountakha sunu borom doole ko fay yàggal may ko gudd fan gu ànd ak wér ba li mu naal liggéeyal borom Tuubaa mu defee ko ni mu ko bëggee te ànd koog moom. waaw di ko ñaanale noonu tamit sunu téléspectateurs yi ak rawatina yéen ñi nga xam ne tey jii waa télévision bi di Ifada TV di leen ñaanal mbébét gi ngeen am ci gox bi ak liggéeyal ko borom Tuubaa. yàlla sunu borom kàttanal leen ba defal leen ko ngeen defee ko ni ngeen ko bëggee ci barke borom Tuubaa. macha allah sëñ Saliou ñu am na solo di la jaajëfalaat bu baax a baax ba tey ñu ngi ànd ak yéen seen émission diwaanu ndongo yi ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu doxal ci biir Guinaw Rail maanaam kër sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñu ngi koy sàkku ci jamono ji nga xam ne ci lañ nekk nii li nga xam ne mooy booloo daayira yi ci kaw loolu dañuy jox sëñ Saliou di mu am lu ci yaatal ci lu xaw a kii rek tënk ko rek ci ay kàddu. waaw jërëjëfati Soxna Fatou ñuy santati yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne moom ngeen boole te du lenn lu ñu gën a doole yaatal liggéey bi nga xam ne Serigne Touba sant nañu ko fii ci gox bi ci Guinaw Rail muy mel ni kenn sëñ Maodo mi fi jógee léegi wax na ci wax bu am solo ñu koy rafetlu bu baax. te loolu rek mooy sunu yitte mooy li nga xam ne tey jii moom lañ sëñ Tuubaa sant ndaxte nit ki kat boo doonee jullit doon murit am na lu la war doon jullit rek am na lu la war ndax yàlla sunu borom dafa noo wàcc ngir ñu jaamu ko waaye boo doonee murit rek am na leneen lu dolleeku ci sa jëmm ji muy liggéeyal borom Tuubaa te sëñ Tuubaa dañuy isin muridullah yurid abada murit ki li ko war mooy di sàkku fépp foo xam ne ngërëmal yàlla nga fa rek na koy sàkku rawatina ci li nga xam ne danoo boole. comme ni ko sëñ Jili waxee léegi dañoo boole lu toll ci fukki daayira ak ñaar fas yéene taxawal lu rëy loo xam ne tey jii du lu ndaw ñu ci comme ni mu ko waxee rek dañuy gën a doole sensibiliser li nga xam ne tey jii ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi Guinaw Rail ak képp ku xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu li nga xam ne mooy sunu mbégte di sunu yitte nga doole ñu ci dimbali ngir jëmi borom Tuubaa ndax ndimbal moom yàlla sunu borom mi nu sàkk sax yittewu na ko kon ci noonu la ñuy tàllalee sunu loxo. bépp autorité boo xam ne tey jii yaa ngi ci gox bi wala yaa ngi ñuy dégg ci ni nga xam ne noonu lañ fas yéene liggéeyal borom Tuubaa ñu ngi la ciy woo nga dolli ci cee jàppale ci barke borom Tuubaa. macha allah sëñ Saliou yaakaar naa am na solo lool te tamit ñoo ko déggandoo comme mbokk taalibe ni mu ko waxee rek yaakaar naa liggéey sëñ Tuubaa moom képp ku la ci woo da laa bëgg a dimbali kon tamit ñuy ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan wala ñi nga xam ne ñoo ngi dégg suñuy kàddu ñoo def seen loxo bu baax a baax dañuy préciser di wax waa Guinaw Rail waaye yaakaar naa liggéey bi ci loxo yi ñëpp la war a tàbbi ndax maanaam loxo ñëpp ci war a tàbbi ndax lu waay def lu ne rek sa bopp nga ko defal rawatina liggéey sëñ Tuubaa ndax jàppale ay ndaw dafa doon loo xam ne lu am solo la te tamit boo dëkkee ci maanaam dëkkuwaay boo xam ne dañ koo xaw a oyofal lool ndaw yi daal di manko daal ne dañ koy defaralaat am nuñ ci taxawee yaakaar naa tamit magi dëkk boobu ñoo ci war a gën a gaaw kon tamit ñu leen joxaat suñuy kàddu di leen taatagal ngir ngeen jàppale ñu ci loolu bu baax a baax bu ko defee dañuy jox seen jiir moom tamit wax dañ ne kàddoom. waaw dañuy sant yàlla bu baax a baax ba ñu defalee tawfeex ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen di tudd ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa te ñaan Sëriñ Tuubaa mu kàttanal ñu ba li nga xam ni noonu la Sëriñ Tuubaa bëgg ab liggéeyam mel ko ñu defee noonu liggéey bi ñuy sant bu baax a baax waa émission diwaanu ndongo yi ndax wax dëgg yàlla rafetlu nañ suñ teewaay fii bu baax a baax ndax ñun moom liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñor donte xamuñu nuñ ci doxee te dañoo woote ab mbooloo ndax mbooloo mi moom lu yàlla suñu borom santane la ndax yàlla suñu borom moo ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu mooy li nga xam ni fa lañ njëkk a sukkandiku ngir boole mbokk taalibe yi rawatina itam ni ñu ko Sëriñ Tuubaa waxee yaa rabbi ij'alil muridina ma'an loolu itam gën ñoo may fit ñu xuus ci liggéey bi waaye dañuy wàcc suñu cadre rek ndax li ñu bëggoon wax lépp jëriñ ñu wax nañ ko waaye li ñu gën a yitteel mooy fépp fu murid nekk tey dégg suñu cadre na xam ni ay dongo ngi nii yu xeebu yu bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa da ngaa wax léegi nag ne dañuy wax Guinaw Rail rek waaye nag loo gis lu ne buñ koy tudd faaw mu am fu mu tàmbalee waaye liggéey bi fii la tàmbalee ci Guinaw Rail waaye nag amaluñ ko yemul waay képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek ñoo ngi lay tàbbal ci biir liggéey bi kon ñoo ngi sant bu baax a baax
soxna Fatou yow mi ñu dalal ci émission bi ak waa Ifada TV yëpp di leen ñaanal tawfiix ak taysiir ci barke xasida yi. amiin amiin sëñ Jili macha allah am na solo bu baax a baax kon ni lañ ko waxee woon rek yéen mbokk téléspectateur Ifada TV te dañu waa diwaanu Longoy dafa àndatoon ak yéen tey si thème bi nga xam ne moo di liggéey bi nga xam ne waa Guinaw Rail ñu ngi ko liggéey ci biir gox boobu noonu comme ni ko jëriñ di waxee rek dañ koo jëmale fépp di tàllal suñu loxo fépp di sàkku ñaan fépp kon tamit ñun waa Ifada TV yoon la tamit ñu def suñu wàll kon ci kaw loolu dañuy wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jàpp ci liggéey bi da ngay woote si numéro bi nga xam ne moom lañu joxe muy numéro Orange Money 77 731 29 56 77 731 29 56 di leen jaajëfalaat bu baax a baax si ànd bi ngeen àndal ñu seen biir émission Diwaanu Longoy suñu jiile yaakaar naa li nga yaatal am na solo lool tamit yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ak maanaam képp ku dégg kàddoom gi rek nga ñëw waslu sa ak def li nga xam ne mooy sa yéene ci kaw loolu lañuy joxaat sëñ Saliou di tamit moom tamit mu gën a yaatal ci liggéey bi maanaam tey sëñ Saliou yéen liggéey bi nga xam ne tey ji taxawal ngeen ko ana tey ji bu kër sëñ Tuubaa boobu noppee ana loo leen ciy doxalee. soxna Fatou waaw ñu ngi santati yàlla bu baax ci li nga xam ne tey jii ñuy ñaan yàlla mu sotti ci na nga ko waxee rek soxna Fatou mbébét boobu mën naa ne dañ ko yàkkamti lool ndax li ko waral mooy ni nu sunu borom li sëñ Tuubaa di naan suxóor yi weer yi waayaami ak bis yi xadat lii sawaahidun foofu lañ ci tegu mooy ni ñuy doxee bés bu set dañuy xëy di ci gont dañuy xëy ci bés dañuy xëy ci nu nu amee sabab boobu noonu muy kër sëñ Tuubaa gi dañ ciy xëy di ci gont kon bépp fànn guy waral ñu am kër googu ñu ngi ciy dox balaa ma dugg ci question bi nga ma posé damay lancer message ñi nga xam ne tey jii amaana nekk nañ ci gox bi ci ñi ci njëkk ba ñu tàbbalee sunu jëmm ñun muy sunu waajur yi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg sunu waajur yi lu ci mel ni sunu mag ñi ak autorités yi comme ni ñu ko waxee sànq ñu ngi leen di tàllal loxo ci li nga xam ne tey jii moom la ñu dëgmal muy liggéeyal borom Touba rawatina kër sëñ Touba gi nga xam ne dëgmal nañ ko kon ñu ngi ciy tàllal loxo bu baax question bi ma wax nag mooy bu nu amee kër gi bu nu ko amee moom bu soobee yàlla li njëkk a doon premier objectif bi mooy fexe ba daara mu doon loo xam ne daara la ndaxte jamono ji ay daayira lañ yor te day mel ni daayira fu nuy doxee rek lii seen bébét mooy am daara te daara dafa ëmb loo xam ne tey jii ay gox la comme ay gox la nag yell na buñ dajee lay nekk suñu bëgg mu doon daara te li koy taxawal du lenn mooy am kër sëñ Tuubaa ci Guinaw Rail jébbal ko sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Tuubaa looloo nekk suñu mbébét ci loolu buñ ko amee nag fas yéene nan bépp tutànk boo xam ne tey jii yaa ngi ci biir gox bi ci biir Guinaw Rail fexe sàkku ci li nga xam ne tey jii moom la ko sëñ Tuubaa waxee muy xam-xam fexe jàng alxuraan fexe jàng xasida fexe dëxañu ci li nga xam ne tey jii mooy mbégtey borom Tuubaa mooy di ko liggéeyal loolu lañ fas yéene doxal ci li nga xam ne tey jii mooy kër sëñ Tuubaa gi waaye nag dinañ ci fas yéene tamit di def li nga xam ne tey jii mooy comme ni ko sëñ Jili waxee léegi journée xasida bi nga xam ne tey jii mën naa ne gox yi nga xam ne ñoo daayira yi nga xam ne lëkkaloo nañ ba am fukki daayira ak ñaar ñoom it dañuy fexe ba chaque at rek ñu jàpp benn bés boo xam ne comme niñ ko waxee journée xasida lay doon mu nekk loo xam ne international la te tàbbi nañ ci liggéey bi ndaxte bi mooy sunu 2e année boo xam ne tey jii def nañ ko ñu fas yéene dugg ci li nga xam ne mooy 3e année bi kon ñu ngi ci ñaan tàllal loxo ñëpp tey ñaan yàlla sunu borom defal ñu ci lu kawe sunu jot ci barki xasida yi. macha allah sëñ Saliou am na solo te yaakaar naa leer na tey neex naa dégg maanaam su ma déggee say wax maanaam daayira jokkoo bi ngeen def nii yéen ci ñetteeli at. voilà waaw ñetteel at macha allah sëñ Saliou am na solo kon dañ lay jox rek nga tàggatoo daal ñuy ñaanal ba beneen incha allah. waaw kon dañuy gën a dollee santati bu baax rek tey woowaat ñëpp ci ni ñuy tàggatoo mooy ñu ngi tàllal képp koo xam ne tey jii yaa ngi dégg sunu kàddu nga dollee xam sunu bëgg fa mu ne nga doole ñu ci dimbali rawatina monsieur le maire bi nga xam ne tey jii moo jiite moom moo fi toogal. quartier yëpp mooy monsieur le maire moom amaana bu ñu ko tuddee ci noonu rek dina yóbbaale képp koo xam ne tey jii yaa ngi ci liggéeyam ñu ngi koy tàllal loxo ci li nga xam ne tey jii bëgg doon na suñu bëgg ngir sensibiliser jeunes yi ci nu nu gën a dollee defaroo muy mel ni loolu moo jiitu ci ay mbégteem ci bëgg-bëggam
kon loolu ci loolu lañ ko fas yéene jàppale kon loolu ñu ngi ko ci woo ci népp bépp fànn goo xam ne tey jii ñu ngi bëgg loolu jàppandi rek ñu ngi ko ci woo di tàggoo tamit di leen remercier bu baax a baax ci li nga xam ne defal ngeen nu ko di leen ci ñaanal yàlla sunu borom li nga xam ne doon na seen bébét ci télé bi doon télé boo xam ne tey jii partout dans le monde ñëpp koy suivre ñu ngi leen koy dollee ñaanal ci mbaaxu borom Tuubaa loolu foofu la ñuy tàggoo daal di jébbalaat kàddu gi tey ñaan yàlla sunu borom ci mbaaxu borom Tuubaa defal ñu saxaadatu daare ni jërëjëf amiin sëñ Saliou itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla may la kàttan ak xel bi nga xam ne moom la ñu sàkku ngir gën a mën a liggéeyal sëñ Tuubaa ngir gën a mën a jaamu yàlla yàlla ñu ko suñu borom defal ci kaw loolu lañu jox sëñ ji noonu tamit mu daal di tàggatoo daal di ñaanal loolu. jërëjëf soxna Fatou ñoo ngi santaat bu baax a baax di rafetlu bu baax suñu teewaay fii ci jotaay bi nga xam ni mooy diwaanu ndongo yi di Ifada TV ndax wax dëgg yàlla liggéeyal Serigne Touba moom ku la ci woo dalaa bëgg a dimbali rek. kon ñoo ngi sant bu baax a baax di wax ne rek maanaam liggéey bi moom utu lañu ko yemuwaay maanaam fépp fu murid nekk te dégg suñu kàddu na nga xam ni ay dongo yu xeebu yuy jéem ak mbaax rek ndax maanaam ab murid moom fu mu nekk war naa góorgóorlu bokk ci ñi baax ndax damaa dégg léegi nga laaj Sëriñ Saaliw laaj bu am solo bu ngeen taxawalee kër Sëriñ Tubaa gi lan moo ci seen mébét Sëriñ Tubaa dara doonul woon am mbiram lu dul jàngale te boo xoolee jokkoo bi ay ndaw rek ñoo ci nekk te Sëriñ Tubaa dana woon yéen ndaw ñi bu leen yëtuwoo lu dul xam-xam ci tasawudu sixaar kon bu ñu amee kër Sëriñ Tubaa gi li ñu fay njëkk a def mooy li la Sëriñ Saaliw wax daara alxuraan ak jàngale xam-xam loolu mooy suñu yitte kon ñoo ngi tuub bu baax a baax di santaat bu baax di ñaanal waa Ifada TV yàlla na leen Serigne Touba defal tawféex ak taysiir ci barke xasida yi. amiin ñu bokk lépp macha allah sëñ Jili macha allah sëñ Saliou bi yaakaar naa leeral yi mat na lool te am na solo itam li ci des kay mooy ñu ñaan yàlla mu ñu dégg ak topp di ñaan yàlla aussi li nga xam ne ñu ngi koy def fii ci télé bi tey jii nga xam ne mooy suñu yéene ñu ngi ko jaaree si télé bi ñëpp dégg ñu ñëw daal di yëggale seen yéene matal li nga xam ne moom ngeen saako muy kër Sëñ Tuubaa boobu ak defar ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu noonu ndax comme ni ko jëriñ bi waxee rek ki la defaral sax da kooku mënoo koo fay ci kaw suuf rawatina tamit ki la woo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kon tamit dañ leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci seen teewaay waaye tamit dañuy jaajëfal suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi topp seen biir suñu biir émission Diwaanu Ndongo yi di leen santaat bu baax a baax di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun wasalaamaaleykum أدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له أدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من